juróom-ñetti fan ci weeru mars dañ ko jagleel képp kuy jigéen ci àdduna bi waaye ñun syndicat d'enseignants de Diourbel bi ñu dajaloo gannaaw bi ñu xamee ne ñun jàng ak jàngale dong moo ñu boole ñu jógee ci xeex bu métti ci ñeenti weer yoo xam ne ji dañ koy xeex mais ci biir xeex bi ñu xam ne jigéen ñi ñu ci ràññeeku lan ñu ne kon bi 8 mars bii nga xam ne dañ ko jagleel jigéen ñun nit dinañ ci sargal képp kuy jigéenu jàngalekat rawatina nga nekk jàngalekat fii ci département de Diourbel. waa kenn ku ne xam na ne bu ne journée internationale de la femme dafa am thème mondial bu ñu tànn ñu tuddee ko méngale góor ak jigéen pour que koom-koom mën a gën a sax waaye ñu ne ñun thème boobu doyuñu ndax ñun comme que ay jàngalekat lan dañuy xalaat thème boo xam ne dina suuxat jëmbat taxawaayu jàngalekat ci biir système éducatif bi moo tax ñu tànnoon ñaari thème ci bés bi ci njëkk mooy lépp luy war-war ak yelleef ci jàngalekat waaye beneen bi mooy naka lan mën a def ba jàngalekat yu jigéen yi nekk ci boppu école yi jéem leen a ñaax ñu gën a jëmmal lii ñuy wax jigéen ca kanam mais jëmmal aussi li ñuy wax taxawaayu jàngalekat ci biir société bii ñu nekk. maa ngi tudd Fatou Sall professeur d'anglais au lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké de Diourbel. waaw ñu ngi kontaan ci sargal bi ñuy sargal di rafetlu tamit initiative bi parce que comme ni ngeen ko xamee année yi yëpp passé école bu ne da doon defal à part bosam célébrer la journée de la femme pour école am mais maintenant ren nag dañu am syndicat yi surtout non SG dañu am benn initiative bu bees mooy bi nga xam ne dañuy dajale jigéen ñëpp ku ne ak fi nga bokk dajale syndicat yëpp daal di. parler wax benn langue pour célébrer la femme donc loolu dañ koy rafetlu parce que lii pas la si unité bi ñëpp doon laaj muy syndicat ya booloo ñu am benn syndicat bu mag bu dëgër. du ñàkk pas-pas sax c'est que jigéen ñi dañu xaw a bari ay responsabilités waaye xam nga ne ñun ragaluñu diriger syndicat te incha allah gëm naa ne dans les années à venir dinañ gis benn SG bu jigéen. waaw d'abord il faut nga am formation xam syndicalisme nu muy doxee nga xam. nan la affaire yi di doxee ba pare bu ñu formé ci loolu amen góor ñi nañu gën a formé jigéen ñi ci comment on gère les syndicats gëm naa ne d'ici 5 ans à 10 ans dinañ ko am ay SG jigéen incha allah. non mënuñu wax dellu ginnaaw mais avancement lañu gis ci xeex bi xam nga xeex du jeex comme syndicalisme nu ñu koy waxee xeex du mës a jeex mais chaque année da ngay am chaque moment da ngay am ay avancées am ay acquis dina am toujours des défis à relever donc ñun ñu ngi xool. nu ñuy def ba jigéen ñi lépp lu ñu soxla ba seen condition ñu améliorer ko dans le milieu professionnel surtout dans le milieu de l'enseignement